montre bi ma takk boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër. li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor sac à main boo xam ne daanaka 7 millions ci francs CFA lay jar. respect bu ma am ci suñu réew moo tax musuma am xel ñaar ne sac boobu mun naa nekk fekk. li ma wax dafa leer dama ne en cas de deuxième tour en cas. bu ñu demee deuxième tour incha allah. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax tey Bougane Gueye Dany lañ leen indil tey li mu fi waxoon ak li mu waxaat tey gars ñi dem déglu ci vidéo bi après ñëwaat léegi. coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor sac à main boo xam ne daanaka 7 millions ci francs CFA lay jar ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance nit ñi am problème mu faju ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal ñu war a jël alalu réew mi di ko pasare di ko saaxee dama ne nit ñi ku leen yërëm lañu soxla bàyyi leen xel ci jafe-jafe doomu aadama yi. comment c'est expliqué yow est-ce que xool nga qualité sac bi xam nga ndax fake la wala original la xam nga yow xamoo ci dara xamoo sac lu mu saagee c'est-à-dire yow nga abordé wu ci sac boobu comme ni nga xam ne noonu la ci ñeneen est-ce que yaakaar nga ni loolu itam sa cër la. respect bu ma am ci suñu réew moo tax musuma am xel ñaar ne sac boobu mun naa nekk fekk musuma am xel ñaar parce que gëwuma ne suñu daraja réew war na mun a toll à ce niveau gëwuma ko nee naa la encore une fois li am solo mooy dama jàpp ne ci la ñu war a focaliser wu. mooy naka la ñu mun a def ba président de la république ak ki soxnaam. ñu mën di sol li ñu defaree ci réew mi. d'accord pour mun a jaay. d'accord le label made in Galsen. loolu c'est important le made by des Sénégalais. d'accord parce que loolu dafa nekk ci. livre bi nga xam ne dama ko bind. jàpp ne dafa bokk ci li war a defar Sénégal. kon nee naa la nañu retenir. que statut ambassadeur bi mu doon. moo tax xëy na ñu bàyyi xel ca la nga xam ne yore na ko. wala na mu soloog na mu taxawee. d'accord parce que bu doon xëy na Bougane kenn du wax ci ñoom. mais fa ñu toll ci réew mi ci statut ñu jàpp ne ambassadeur gi ñu doon par rapport ak l'image du Sénégal. mën nañu jaay le made in Galsen. et je crois que c'est ça qu'il faut retenir. xoolee man ci suma jëmm. montre bi ma takk boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër mais sama alal la. demal la bu dawal yàggee rek gawar feeñ man géey maam góor mujjee liggéey arama ca ñoom rek soo dama ca 7e gaar gor pire barke Xaadimul Mustafa Macky Sall lenn rek laa mun a seq ak moom 2024 ñu def passation de service. mu am ci ñoo xam ne ay anti système la ñu woon comme man am ci ñoo xam ne si seen programme méngoo na ak ñun suñu gis-gis ma jël décision ne waa gëm sa bopp kenn ku nekk ci yéen tànn leen ki dal seen xel ci opposition bi. d'accord ngeen ànd ak moom. yow nga xaar deuxième tour. li ma wax aussi dafa leer. yow nga xaar d'accord ma ne li ma wax aussi allez-y. yow nga xaar deuxième tour may ma rek Ousmane Sonko. man ma ñëw rek. Ousmane Sonko ci boppam. ci conférence hôtel Azalaï boobu. demal nga dégluwaat li mu wax dafa ne. xam nga nit ñi ce qui est grave dans ce pays c'est que y a une vague de manipulation bu nekk sur les réseaux sociaux et nit ñi loolu rek la ñuy topp Ousmane Sonko ci hôtel Azalaï dafa ne am na ñoo xam ne ñu ngi werante naan lu tax ñu nangu waxtaan ba génn. bu ñu nekkoon. ci biir kaso bi boo moytuwul am na ñoo xam ne bu ñu jëlee pouvoir bi ñun ci kaso bi la ñuy dee. waaw est-ce que kooku yaakaaroon na ne dina jàll premier tour ne moom ndeyu mbi gi moo mën a am xel ñaar ci jàllam premier tour mais man ci vidéo bi ma def demal nga dégluwaat ko li ma wax dafa leer dama ne en cas de deuxième tour en cas ki xalaat ne deuxième tour mën naa am mais jàpp na ne premier tour mën na faa yam. maa ngi libéré bépp militant bu gëm sa bopp fu waay nekk. fu la neex candidat bi gën a dal sa xel demal nga voter ko
suñu taxawaay nag ci opposition suñu taxawaay ci xeex li fi nekk mësta soppiku bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat. Karim Wade 2 jours avant l'élection xoolal poste bi mu def dafa ne waxtaan naa ak Khalifa Sall mais jàpp leen ne le deuxième tour est inéluctable c'est pour reprendre ces mots waaw nem ñoom kàngam yooyu ñoo mën a projeté wu ci deuxième tour kon bëgg téye ci sama deuxième tour ba ma waxoon ne en cas de deuxième tour xëy na mauvaise foi la ci ñenn ñi rek mais li ma gëm man li am solo mooy demuñu deuxième tour mais coow li bari na lool. léegi mauvaise foi la ci ñenn ñi. mais yow ci yow. calcul. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi da leen abonné di aimer vidéo bi di partager sama gars yi yéen a bëgg a xam tey Bougane Gueye Dany lañ leen indiloon tey non Bougane nag ngir yàlla da ngay sonkoo lu mais ñun ñëpp xam nañ ni yow mënoo nekk Sonko quoi loolu xam nañ ko Bougane Gueye Dany ndax Sonko lu mu waxoon daaw ak daawaati jéeg yëpp boo ko laajee ren daf siy jaaraat quoi mais yow Bougane damay njëkkee ci saak bi quoi yow Bougane taxaw nga fi xas président Bassirou Diomaye Faye xas soxnaam léegi yow li nga waxoon ci saak bi yëpp ak li nga yëkkoon Bassirou Diomaye Faye ci saak bi yëpp ak soxnaam si li nga ci waxoon lépp Bougane tey ñu laajaan la ci loolu nga ñëw di wax leneen quoi Bougane mais sama gars yi est-ce que kii Bougane la quoi yow Bougane Pape Ngagne Ndiaye bi lay déglu sax parfois day sa wax ji da koy soof quoi émission boo ko suivre da nga xam ne da ngay wax sa wax ji day mujjee soof Pape Ngagne Ndiaye bi nga xam ne moom moo la invité dañ lay laaj lii nga commencé da nga wax 5 minutes yoo xam ne non kii du Bougane waaye kii du Bougane nga ne woon saag bi ñaata lay jar nga ne loolu yàq xaalis la quoi laajaat na la ci deuxième tour bi yow tamit nee nga ANCAR toog VAR bàyyi nii sama gars yi du déglu ngeen VAR bi Bougane est-ce que wax na ne ANCAR di deuxième tour Bougane waxoo fi ANCAR bu deuxième tour ñëwee dégg ne dañuy xaar deuxième tour loolu nga wax quoi Bougane say waxi démb moo ngi nii ñu tegal la nii ngeen di seetaan sama gars yi li ñuy def nii ne xam naa mooy loolu gars yi dinañ ci waxati wax naa ci ba sonn dama ciy waxaat rek nekkul ne dañ koy promouvoir wala leneen ak leneen politicien bu nekk nag boo sañoon boo waxee gars yi dañ koy reprendre di ko dugalaat politiciens yi loolu lañ bëgg ñuy wax ci ñoom chaque jour mais sama gars yi bu leen ko jàppee noonu ñii il faut ñu vaar leen ba ñu xam ne wax dëgg rek moo am solo quoi yow démb da ngay fen tey nga ñëw dindiwaat fen boobu tegaat ci beneen fen suñ waxee nga ne Sonko ngay toppandoo quoi Sonko day assumé Sonko lu mu wax démb tey boo ko laajee day assumé ne moo ko waxoon te ni mu ko waxee woon la koy waxaatee yow Bougane mën a goo nekk Sonko non jàngaatal ba si kanam dégg naa Sonko sa idole la quoi waaw opposant yi daal jaaxal nañ mu quoi yow ngay opposé wu nit bu pare fan ko da ngay opposé wu nit teg ci fan ko Bougane fan Ousmane Sonko chaque jour day ñëw ci ay waxam def ko fan moo tax muy bëgg a mel ni Sonko nee na montre bi mu sol mën nañ ci garanti kër léegi yow voilà Bougane foofu laa lay jàppee nag léegi yow saak buy jar ñaata nga ne 3 millions lay jar yow sa montre bi kon xam nga montre bu ëpp na 200 millions ah montre boo xam ne mën nañ ci garanti kër montre boobu war naa seet rek ay 100 millions ay 200 millions yooyu noonu 200 millions sax mooy la fii kër. Bougane yow fenloo nga sa bopp li nga doon wax Diomaye Faye day pasaree xaalisu réew mi yow yaa ngi ne yor sa entreprise yow sa employé sax fayoo leen. ñii yaa ngi leen di dàq ñii ñoo ngi démissionné nga sol montre buy jar ay 200 millions ay 250 millions yow Bougane yow xoolaat nga sa wax bi bu baax a baax Bougane sama gars yi Bougane daal kenn xamul Bougane lan la Bougane daal Bougane Sonko bu muy taxaw ci opposition bi nekkul woon nii quoi nekkul woon nii la ko doon doxale Sonko daa am fit li muy wax daf koy leer dafa xam lu bari nag yow xamoo dara xamoo quoi ba pare yow nga ne dangay Sonko lu quoi
Sonko daal woon doxee nii nee naa la nga gën a jàng ba si kanam gënal jàng ba si kanam ngir yàlla Bougane Gueye Dany gënal jàng Sonko topp ko danga koy topp boo bëggee mel ni moom sa idole la d'accord rañ loolu moom rek ngay topp mais boo bëggee mel ni moom danga koy topp yàgg koo suivre comme ñun patriotes yi nuñ koy toppee waaw xas nga ñu nag xas nga patriotes yi ak ñi nekk ci réseaux sociaux yi mais loolu c'est pas grave quoi yàgg nañ ko dégg booyu Sonko yi nekk ci internet bi di wax lii réseaux sociaux yi nii patriotes yi kese ñoo fi nekk ñoo na ci réseaux sociaux yi ku fen ñu dindi fen bi teg fa dëgg kese amul leneen quoi loolu kese lañ fi nekkee waaw lu waay wax patriotes yi nag waaw tooñ nga leen ndax ñun Sonko lañ am Bassirou Diomaye Faye lañ am moom la ñuy xel di défendre bu xëy dee kese amul leneen quoi Bougane bu yëgoo nga noppal sa bopp waaw nga naan ndox mu sedd toog noppalu noonu la fa demee gars yi abonné leen di like vidéo bi di partager vidéo foofu la yem ba ci beneen vidéo sama gars yi Bougane mooy noonu rek day Sonko lu mee gëw ma ne dana mel ne Sonko na jàpp rek continuer jaajëf sama gars yi